tey sonal naa sam benn xarit sonal naa ko trop parce que dafa am waa kii APR ak ñeneen ñi wër di naan président Ousmane Sonko dafa wax ni que ni moom pasti da doon lekk que ni daf ko jëndee ci pharmacie am ñu koy weddi am ñoo xam ñu ne kañ la pharmacie commencé di jaay pasti Balda ñoom ñu ne kañ la ko pharmacie di jaay ci loolu ma woo sam benn xarit ma expliqué ko ma ne ko booy yaa ngi gis pasti yi mun ma waaw moom jënd na sax ci boutique bi ma ne ko léegi fan nga nekk mu ne maa ngi wil ma ne ko demal nga xoolal ma ba xam pharmacie Sénégal dañuy jaay pasti moom tamit comme patriote la ma expliqué ko li waa APR yi di wax rek xol bi jug mun ma ah man ko waa APR yi daal nee nañu kañ la pharmacie di jaay pasti léegi nag mooy li ngi nii waa APR yi ñoo ko def lii nii ci loolu nag ma wax ko ni ko demal nga xoolal ma sa pharmacie koñ mu dem ba ci pharmacie bi seetaan leen vidéo bi. waaw Moussa maa ngi nii di dugg pharmacie suñu pharmacie xaaral ma laajte dafa mel ni góor gi sax pharmacie kii lay jënd de. pasti sans sucre bi moo nekk avec sucre moo nekk nii. sans sucre bi moo nekk yow pasti yi nu mu def est-ce que yéen da ngeen di jaay pasti parce que dafa am ku ni ma pharmacie du jaay pasti. dañ koy jaay kay. mën naa xool mën naa filmer. mu ngi noonu waaw. 325. donc pasti yee ngi nii ay Balda ngi nii kon leer na nu ngeen ci def tey gaa yaa ngi jënd. waaw bu baax.